asalaamaaleykum waa Daara Linguère tey nag moom dañuy ñëw ci wàllu bayra ak wàllu toj liggéey ak wàllu ubbeeku. bu ko defee gis nañ ni jamono ji problème yi bari na lool, liggéeyante bi suul ak sulli bi bari lool ba tax na nit ñu bari di jàmbat loolu. waaye dinañ ci joxe ay tegtal yu leer yu wér yoo xamante ni képp ku ko jëfandikoo rek dinga ko gis fa saasa. bi ci njëkk muy wàllu toj liggéey, dangay jàpp ba sell nga dem wut sa bic ak sa kayit. bu ko defee nga bind tabbat yadaa mooy saar wi ba mu jeex, waaye nag danga koy juutal ci suuf ngay tàmbulee. soo bindee saaru tabbat yadaa ba mu jeex nga def ko saafara. soo ko defee saafara nga wut ak ginaaru ordinaire wala ginaar gu mën a doon rek, yuuru ginaar nga jël ko def ci saafara sa. daa di wut laalay nguy jaxase ko ca, daa di koy sangoo. képp koo xamante ni def nga lii, bépp liggéey bu musa ne ci yow, moo xam luñ gas suul la, moo xam luñ fas la, moo xam luñ aj ci kaw garab la, moo xam luñ daaj ci guy la, moo xam luñ dugal ci reenu guy, bépp xeetuñ jabar rek, boo sangoo saafara si bis booba nga tàggoog moom. kon sama gaay loolu moom na ko ñépp def, ndax liggéeyante bi bari na lool. bi ci topp muy wàllu ubbeeku, xam ne jamono ji koo gis moo ngi jàmbat. dañ leen ci jox lu yomb te wér lool. nuñ koy defee dangay bind alam nasra ba saar wa jeex nga def ko juróom ñaari yoon. nga wut juróom ñaari xobu new boole koog moom. wut parfum buñ naan sayful islaam ak habib, nga boole leen sangu ci juróom ñaari fan. ba tey bu fekkee nit koo xamante ni dafa bëgg wàllu bayra, moo xam bu ci jigéen wala góor, dangay bind sootu sarx muy alam nasrah ba'da kullu aaya nga def zuyina linnaas hubbu shahwaati bam mat. nga def ko ba muy juróom ñaari alam nasrah, nga boole ko parfum buñ naan kaafin kaaf, nga sangoo ko juróom ñaari fan. ba tey indil nañ leen ci wàllu ku bëgg liggéey, koo xamante ni entreprise boo dem dangay déposé waaye kenn du la jël. ci kàttanu yàlla de bindal sootu sarxe ba tey lekk ba'da kullu aaya nga def fa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman ba shaar wa àgg. nga def ko ba muy juróom ñaari yoon. nga dem wut suufu gaaraam place, maanaam fu ay nit di daje, nga tibb ci suuf soosu raxas ko ci juróom ñaari ndox bam set wicc, nga boole kook saafara sa nga bindoon sangoo ko. boo ko defee ci kàttanu suñu boroom de yéeni ci la nga bëgg suñu boroom dina la may li nga bëgg ci liggéey ba nga bëgg. ba tayit bu fekkee danga bëgg mucc ci cat ak saytaane ak mbooleem luy gàllankoor doomu aadama,
da ngay bind fatihatul kitab ba'da kullu aya nga def ca wa in yakadu allazina kafaru balaa ya ba jeex nga def ko ba muy 21 nga dem wut sungufu xay wala xasma nga baxal ko ba mu bax nga jël saafara sa nga defaroon ci fatihatul kitab jaxase ko ak moom wut téeméeri pusa tàbbal ca biir daa di koy sangoo 7 jours pusa ya nga gas bam xóot nga suul ko wala nga tàbbal ko géej insha allah rabbi boo defee li yàlla dina la ubbi dina dindi bépp cat bu ne ci yow ak bépp gàllankoor bu ne ci yow